Sallo fagarok moytu respecté consigné. Sallo fagarok moytu respecté consigné. Aw dañu abal daa fi jóge dañu abal corona faaw jëlee ko fi faaw jëlee ko fi faaw jëlee ko fi corona mbaas nañu ko daan corona dinañu la daan jëlo bu set mbaas nañu ko daan corona dinañu ko daan jëlo bu set waral nga africain yi gestu gàncax gi maam daan fajoo confinement bi war na tax ñu defaraat suñu toogaay am gis-gis yu bees ci àdduna bi nu mu war a doxee tey écolo yaa ngi naan lu yëngu am na lu ko yëngal environnement bi yàqu te nit ñi rek ko def ba virus bi judduy dal suñu kaw mbaam nature bey fippu wooy di fayu ñi ngi naan yàlla mer xàcc yi wane boppam wooy yàlla yërëm ñoo bul dóor yàlla yërëm ñoo bul dóor wooy yàlla yërëm ñoo bul dóor yo wow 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 maas nañu ko daan corona dinañu ko daan jël bu set baas nañu ko daan corona dinañu ko daan jël bu set désormais distance bu ko jëlee dara désormais distance yow bu ko jëlee dara désormais distance li ko waral mooy bi circonstance wooy bu ko jëlee dara désormais distance ay bu ko jëlee dara désormais distance ay bu ko jëlee dara désormais distance li ko waral mooy bi circonstance wooy bu ko jëlee désormais distance bu ko jëlee dara désormais distance du dama laa bañ désormais distance li ko waral mooy bi circonstance bu ko jëlee dara mbaas nañu ko daan corona dinañu la daan jël bu set sallo fagarok moytu respecté consigne yi ah doon seet ñu ñëpp def rek ak tamit di inciter à ce que ñu respecter consigne yal na yàlla sàmm ya